salaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñi topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen jaar ñuy ñëw tey ci ñi bëgg a xam seen tabia wala seen étoile wala seen ay sarakh mu nekk loo xam ne lu am solo la tey nag xam naa dinañu tànn ba juróom-benni tur incha allah bu ko defee ñi ci des xaar ba beneen yoon Adama Sall nee nañ ma nee na bosam yàgg na fi ak Nday Awalo Galas ak Bali ak Mbaco ak Maysa donc kon ñooñ la ñuy jël incha allah ndem soob na yàlla suñu borom xëy na ñu tàmbalee rek ci Adama Sall comme xëy na moo fi gën a yàgg lañu wala bokk na ci ñi fi gën a yàgg Adama Sall kon tabia bi mu amee dafa nekk naari yu maanaam safara la étoile bi nag nekk sams maanaam soleil bu ko defee sarax yi nag dafay nekk mburu mu bàyyi ko xel incha allah mburu lu am solo la ci ay saraxam mburu lu baax la ci ay saraxam moom Adama Sall waaye sondelit lu baax ci ay saraxam la waaye mbiski tamit lu baax ci ay saraxam la mu bàyyi ko xel incha allah ndem soob na yàlla boo ko defee étoile am boobu nag nga xam ne moo di sams te di soleil dimanche moo aaye moo tax 7 heures lay génn donc bu demee dafay dellu si 14 heures bu dee nag altine dafay génn incha allah 11 heures bu demee dafay dellu si 18 heures bu dee nag talaata dafay génn talaata mooy mardi dafay génn 8 heures bu demee mu ngi dellu si waat incha allah ndem soob na yàlla suñu borom mu ngi dellu si waat 15 heures bu dee àllarba nag dafay génn incha allah 12 heures ñu bàyyi ko xel ndem soob na yàlla benn yoon boobu lay génn bu dee nag alxames te mooy jeudi mu ngi génn incha allah 9 heures bu demee dafay dellu si waat 16 heures 16 heures mooy 4 heures bu dee aljuma nag dafay génn 1 heure benn yoon boobu lay génn bu dee samedi dafay génn 10 heures donc bu demee dafay dellu si waat 17 heures incha allah kon Adama Sall mbiram a ngi noonu mu bàyyi ko xel ndem soob na yàlla bu ko defee rek mën na dolli ko ci ayatul qur'an yi nga xam ne yu am solo la bokk na ci lu mel ni tabbat yada abi lahabin wa tabba ba mu jeex mu def ko limu turam kon nag bu xoolee Adama moom 45 lay doon bu ko defee 45 plus 60 lay def après plus 30 donc lim ko jox lu toll noonu lay bind saaru tabbat yada mu bàyyi xel bu ko defee boo jógee ci Adama da ngay dal di ñëw rek ndem soob na yàlla ci Mbaco boo jógee ci Adama da ngay daal di ñëw ci Mbaco ndem soob na yàlla bu ko defee Mbaco moom da ngay xam ne tabixam hawa yu la maanaam ngelaw la moom nag coow wax mën na koy topp lu bari waaye daal xam naa ne jàpp ko ci mystique lu jafe la te nit ñi dañuy am ci moom cofeel lu baree bari ndax étoile bi mu amee zuhratu la nañu ko bàyyi xel bu baax a baax incha allah bu ko defee nag kon saraxam yi dafay nekk këyit wala yére bu bees wala xaalis loolu baax na ci lool wala sax picc mu bàyyi ko mu naaw bu ko defee étoile am boobu di zuhratu bu dee dimanche 8 heures lay génn donc bu demee dafay dellu si ndéem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala 15 heures te mooy 3 heures bu dee altine nag moom dafay génn midi benn yoon boobu lay génn bu dee talaata mu ngi génn 9 heures donc bu demee dafay dellu si incha allah ndem soob na yàlla suñu borom 16 heures te mooy 4 heures bu dee àllarba te mooy mercredi mu ngi génn incha allah ndem soob na yàlla suñu borom mu ngi génn étoile am boobu 1 heure benn yoon boobu lay génn bu dee alxames nag moom 10 heures lay génn donc bu demee dafay dellu si 17 heures bu dee nag incha allah ndem soob na yàlla bu dee vendredi 7 heures la parce que étoile moo ay vendredi kon jour bu neex la mën a neex la ci moom bu génnee 7 heures bu demee dafay dellu si waat incha allah ndem soob na yàlla 14 heures bu dee nag samedi bi étoile am bi mu ngi génn incha allah mu ngi génn 11 heures donc bu demee dafay dellu si waat ndem soob na yàlla dafay dellu si waat 18 heures kon mu bàyyi ko xel bu ko defee rek mu xam ne alam nasrah baax na ci moom li mu fukki yoon ak juróom-ñeent mooy 19 baax na ci moom lool sax incha allah moom Mbaco mu bàyyi ko xel ñu fàttali ne heure yi ñuy wax ne moom la étoile bi di taxaw heure yu baax la ci nit ki su ko xamee
baax na ci moom lool sax nit ki su ko xamee, ndax daf koy dimbali ci li muy def moo xam wan waxtu la ko war a def, wan waxtu moo baax ci moom, wan waxtu moo bon ci moom. kon heure étoile yooyu lu mat a jàpp la. boo defee kon pour ñu gagner rek temps dañuy daal di ñëw ci ki nga xam ne moo di Maysa. ci la ñuy ñëw. bu ko defee Maysa moom dafa nekk naariyu safara, étoile bi di Mariix, moo tax daal étoile bi dafa lëndëm, bàyyi ko xel incha allah. bu ko defee nag sarax yi laax la wala ceebu yàpp wala sondel moo nekk saraxam. loolu baax na ci moom incha allah, ba ci sax pain wala beñe baax na ci moom incha allah. bu ko defee nag kon moo xam ne étoile am bi dimanche dafay génn 1h benn yoon boobu lay génn. altine dafay génn 10h, donc bu demee mu ngi dellu si waat incha allah 15h. talaata dafay génn 7h, donc bu demee mu ngi dellu si waat 14h. àllarba dafay génn incha allah 11h, bu demee dafay dellu si waat 18h. alxames dafay génn 8h incha allah, bu demee dafay dellu si 15h. aljuma aljuma mu ngi génn 12h, te mooy midi benn yoon boobu lay génn. vendredi dafay génn 9h, donc bu demee dafay dellu si incha allah 16h. mu bàyyi xel dem soob na yàlla. kon lii mooy waxtu yi nga xam ne moom la étoile bi di génn moom Maysa. boo defee rek mu xam ne baax na ci moom lool su fekkente ne mën na ko mu bind iza samsu kuwirat ba mu jeex, mu daal di koy bind 14 fois di ko jëfandikoo. baax na ci lool moom Maysa incha allah fa tabarakallah, mu bàyyi ko xel. kon buñ jugee ci Maysa dañuy daal di ñëw ci ñeenteel bi rek, te mooy baali. kon baali moom tabia bi mu amee dafa nekk maanaam maayu, te mooy ndox, mu bàyyi ko xel incha allah. boo ko defee sarax yi nag kon moom nekk sarax yu am solo. mën na nekk xorom, mën na nekk guro, mën na nekk suukar aussi, mën na nekk pomme aussi, mën na nekk banane aussi, wala raisin. yooyu yëpp fa tabarakallah moo xam ne ci sarax yi la bokk moom baali. bu ko defee rek moo xam ne mën na góorgóorlu ci wala boog heure yi étoile am bi di taxaw moom baali, te étoile boobu nga xam ne moo di xamar, tabia bi di ndox. bu dee dimanche étoile am boobu di xamar dafay génn 10h, donc bu demee dafay dellu si waat 17h. bu dee nag altine étoile bi 7h lay génn, parce que étoile am boobu di xamar moo ay 7h. bu demee dafay dellu si 14h. bu dee talaata dafay génn incha allah 11h, bu demee dafay dellu si 16h. bu dee nag àllarba te mooy mercredi dafay génn incha allah ndem soob na yàlla suñu borom. étoile boobu di xamar dafay génn 8h, donc bu demee dafay dellu si 15h, te moom mooy 3h. bu dee alxames nag moom mu ngi génn incha allahu taala ndem soob na borom bi subhanahu wa taala. mu ngi génn midi benn yoon boobu lay génn, bàyyi ko xel. bu dee vendredi nag moom dafay génn 9h, bu demee dafay dellu si incha allahu taala ndem soob na yàlla suñu borom subhanahu wa taala. bu génnee 9h, bu demee mu ngi dellu si waat 16h, te mooy 4h. bu dee samedi nag moom dafay génn étoile am boobu di xamar, te xamar mooy lin, dafay génn 1h, donc benn yoon boobu day génn. kon baali mbiram a ngi noonu. boo ko defee rek su mënee góorgóorlu ci ayatu qur'an yi nga xam ne moom mooy abasa wa tawalla ba saaroo jeex 3 yoon, baax na lool ci moom. bu ko defee dañ ciy teg rek nday xawa loo lañ ci teg. nga wax ne nday xawa loo nag moom tabia bi mu amee 3 bi la, maanaam suuf. moom nag daanaka foog fekk lu ci ëpp dafay nekk nit koo xam ne mën na nekk nit ku mën a muñ laa bëgg a wax. léeg-léeg te it mën na nekk nit ku nangu, te it léeg-léeg day nekk nit koo xam ne nit ñi dañ koy jubu lool sax. bu ko nattee ci boppam rek incha allah dafay gis loolu. bu ko defee nag kon loolu moo tax étoile bi zuhratu la tabia bi di 3 bi maanaam suuf. kon sarax yi nag moom dafay nekk mboq wala dugub wala ceeb wala gerte wala ñebbe. yooyu yëpp bu mu ci jënd rek saraxe ko baax na ci lool. xataa sax ba ci xeetu ñàmbeeg yooyu yëpp baax na ci moom, bàyyi ko xel incha allah. bu ko defee tëggal moom mu xam ne kon étoile am boobu nga xamee ne mooy zuhratu dimanche 8h lay génn. bu demee dafay dellu si waat 15h. altine dafay génn incha allah 12h, bàyyi ci xel. talaata nag moom dafay génn 9h,
bu demee mu ngi dellu si waat 16h te mooy 4h ci ngoon. àllarba nag moom dafay génn incha allah ndem soob na yàlla suñu borom àllarba dafay génn 1h benn yoon boobu lay génn. alxames nag moom dafay génn incha allah 10h donc bu demee dafay dellu si waat 17h. aljuma dafay génn 7h donc bu demee mu ngi dellu si waat incha allah ndem soob na yàlla borom bi subhanahu wa taala mu ngi dellu si waat incha allahu taala 14h te mooy 2h. bu dee nag samedi dafay génn incha allah 11h bu demee dafay dellu si 18h kon fa tabarakallahu mu bàyyi ko xel moom Ndeye Awa Lo bu ko defee rek baax na ci moom su ko mënee muy def istixfaar lu bëri mooy astaghfirullah al-azim bu ko mënee mu koy def lu bëree bëri loolu dina baax ci moom. bu ko defee kon ñu daanele ci galas yamandi foofu balaa muy gën a gudd incha allah. bu ko defee rek kon moom galas tabiam naari yu la amee maanaam tabiam bi mu am naari yu la. bu ko defee étoile bi nag nekk mariix mu bàyyi ci xel. bu ko defee nag sarax mi bi beñe la wala mburu wala fataaya wala pain wala sax ceeb moo xam ceebu jën la wala beneen ceeb bu mu mën a doon bu ñu togg daal ci cin xataa sax ba ci defar café gu tàng saraxe ko daal baax na lool incha allah ci ay mbiram moom galas. bu ko defee kon moo xam ne heure yi étoile bi di taxaw bu dee dimanche étoile am bi 1h lay génn benn yoon boobu dong lay génn. altine nag moom mu ngi génn 10h bu demee dafay dellu si incha allah 17h. talaata nag moom dafay génn incha allah ndem soob na yàlla suñu borom talaata nag moom bu soobee yàlla dafa génn 7h bu demee mu ngi dellu si waat 14h. àllarba nag moom dafay génn incha allah ndem soob na yàlla 1h benn yoon boobu lay génn. alxames nag moom dafay génn 8h donc bu demee dafay dellu si waat ndem soob na yàlla subhanahu wa taala dafay dellu si waat incha allahu taala 15h te mooy 3h ci bëccëg. vendredi nag moom étoile am boobu di mariix dafay génn midi benn yoon boobu lay génn. samedi nag moom dafay génn 9h étoile am bu demee dafay dellu si waat 16h kon baax na rek ci moom su ko mënee mu daal di bindulu inna fatahnaa laka fathan mubiina daal di yem foofu daal di koy baamu 111 fois mooy téeméer fukk ak benn 111 baax na ci loolu moom mu koy jëfandikoo ak parfum bu amul alcool. bu ko defee ñu wax yëpp sangu te tudduñu lim ku ci topp chiffre impair yi rek moo xam 7 la wala 9 baax na ci loolu moom incha allah bu soobee yàlla. kon heure yi ñuy tudd di wax ne moom la étoile bi di taxaw heure yooyu dafa baax lool ci ku ci nekk heure bañ la wax ne moom la sa étoile di taxaw boo ko xamee lépp loo cay tàmbale boo ko defee rek da ngay gis ne dafay barkeel te loolu ñu ngi ciy am ay xawma ay revenu laa ko mën a tuddee ay nit yu baree bari yoo xam ne ñu ngi wax ne ba ñu tàmbalee loolu baax na ci ñoom lool gis nañ ci njariñ waaye ba ñu xamee seen sarax yi bu baax ba ñu xamee seen sarax yi ba di ko def gis nañ ci ay njariñ yu baree bari kon loolu nañ ko bàyyi xel incha allah boo defee ñu xam ne bu weesoo kon li ñu tuddee médium bi mooy xam sa tabia wala demee noonu yenn ci garabu ngóore yi jàppandi na fi lenn ci li nga xam ne moo di li ñuy tuddee hémorroïde tamit jàppandi na fi wala tamit yeneen xeetu listixaar yi nga xam ne xëy na génn na domaine bi nga xam ne moom la ñu def nii incha allah ndem soob na yàlla jërëjëf.